ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG Ahmadou Sokogën. wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk jullit yu tedd yi rawatina sunu mbokk taalibe yi nuy bàyyi xel te di ñu seetaan ñu ngi leen di nuyoo fii ci Touba ci Madiyana 6 ci kanamu sang bu tedd bi di Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou moom Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul ñu teew fi nag tey ci ndigalul Cheikh Mamadou Bassir Anta Niang xalifatu Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Moxti ak ci taxawaayub Serigne Abo Mbacke mi nga xam ne moom la ñu duppee Serigne Souhaïbou Mbacke Khadim Rasoul moom mi nga xam ne moom la Serigne bi yëkkati lépp lu jëm ci communication màggalug Daaru Moxti teg ko ci loxoom muy jarbaat ci Serigne bi di léppam Serigne bi yabal nu fi tey nu ñëw ndax xam nañu ni ci yoon wi képp koo xam ne bëgg nga ci xam histoire bu wér faaw nga jël say tànk ñëw ba fii rawatina nag dund ak jëfi Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Moxti moo tax ñu ñëw tey ci kanamu sang bu tedd bi di Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou tey ji nag yemook guddi gi njëkk ci weeru Saabaan nu am mbégte lool teew ci kanamam sàkku ci moom ay kaddu ci jëmm ju tedd jooju di Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Moxti waaye rawatina nag ndénkaan lu mag lu rëy li nga xam ni moom la ko Serigne Touba Cheikhul Khadim dénkoon dem ci tunki bi ba ñibbisiwaat ci weer wi di fukki fan ak juróom ci weeru Saabaan lu gisewaat mu ñëw dégg ko sunu micro fas yéenee jël ci moom ay kaddu yoo xam ni day jëm ci dund ak jëfi borom Daaru Moxti. Ahmadul Makki yoo dellu si yóbbu Ahmadul Makki lu bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima kale di أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته nuyu mboolem bokki jullit yëpp fuñ mën a ne ci biir réew mi ak bitim réew di leen ndokkeel ci weeru tedd bi di weeru Sha'ban weer woo xam ne itam yoonu murid am na ci ay cër yu bëree bëri am na ci yuñ mën a fesal am na ci yuñ mënta fesal waaye ñi xam nañ li ma wax waaye benn ci yooyu yi rek bokk na ci sëriñ bi ñëw ci réew mi ci njëlbéenu weer bi jóge Ndakaaru jël saxaar wàcc Ndar yónni ndaw woolu borom Daaru Moxti Cheikh Ibrahima Fati biñ tasee moo tolloog guddi gi tolloog fukkeelu guddi ak juróom ci weer wi te mooy an nisf min Sha'ban laylatu nisf min Sha'ban du guddi gu bari ngeen lool moom lay junj ne yoonu murid am na ci guddi googu lu rëy rëy kon guddi googu moo taseeg bi ku tedd ki giseeg borom Daaru Moxti dénkoon ko lam ko dénkoon te dara mejju ca dara sikku ca ba ca warga wam ko bàyyeeloon baraadab ataaya ba te mel ne ataaya ji juttoon a àgg des wa sax fa la ko fekk desitu baraada ba leneen nag taxut di wax diggante boobu mu jànkoonteeg lu méttee métti ndax li am ci sëriñ bi la njëkk a amee ku baree mbooloo ne sëriñ bi ku baaxee bokk ne sëriñ bi sa mbooloo gëmee ko te mbooloom gëmee ko niñ ko gëmee mooy wax ne kori ji mujj Tuubaa nga xam ne fi la woore koor googu fukki fan yu mujj mu def ko i'tikaaf te ñaar fukki ak juróom-ñaar di guddig laylatul qadri xëyee la ko sallallahu alayhi wa sallam feeñu ànd ak ñam daa àndal ñu waxante lañ war a waxante
mu nangul leen lam leen nangul mu bokk ci charte ya nag da ngay génn dëkk bi ndax Tuuba xarasaha Allahu taala min kulli makruhin wa maxuuf kon lenn luy metti ci yow wala lu lay sonal du la fekk kon ñàng nga ko da ngay génn dëkk bi ndax natt bi mën laa fekk feneen loolu moo andi mu daal di ba muy wari daa yàkkamtee génn ndax gàttanu natt bi nga xam ne ñaari fan la ci rek daal dem ndax rek natt bi ko ñëpp di metti ci ñoom moom bànnee xam la da ko yàkkamte gàttandu ci ko bu ko defee nag bi mu ñëwee Mbàkke Bari nag nekk na fa kori ba safar benn yoon la fi ñëw Mbàkke bi Sëñ Bousso ba génnee àddina mu jaal si ko ñaanal ko ca barab ba ñaanal ko jaal ko daal di dellusiwaat benn yoon wala génn Mbàkke Bari ba ci fukki fan ak juróom ñaar ci guddi mu tàggatoo ak njaboot gépp yónni woon Ceerno Ndar ci fajar la egsi bi mu sëlmalee ci jàkka ji la nekk duggaat ci kër gi aram na ci man dem rek daal di wàcc façon amunullahi te rëppital nag daal di jëm jeewal waaye ndénkaan lam dénkoon Ceerno gone yaa ngi noonu nii boo leen mënee yor fii yar leen te jàngal leen baax na boo ko mënut fu la doy ci réew mi rek baax na mu ànd ak jomam ak gëm sëñ bi ak wóolu ko yor leen yar leen jàngal leen njàngal mi mooy sëñ daam mu leen doon jàngal alxuraan mooy ci kilifteefu maam Cerno la ndax boobu yoon wépp ci loxol maam Cerno la ko sëñ bi teg ba alxuraan ji noppee it mu daal leen téye xereñe njàng ma bu baax ba lañ ca war a xam lépp am na xeeti njàngin yoo xam ne ak tajwiid yeeg maxaarijul xuruuf ak la ca war lépp topp leen bañ xereñe ko jàngal leen tawxiid jàngal leen fiq jàngal leen usul jàngal leen boolem xeeti xam-xam yi ba li ñuy jàng ci réew mi ñu jàng ko bu moom ban ko manin woo xam ne yéeme na bi sëñ bi ñibbi si fekk na ñoom mu noppi ci ñoom liñ ne Ceerno sëñ bee ko ne ba ne ko bàyyil waaye sëñ Muudu ak sëñ Fallu it Ceerno ne leen ba ne leen bàyyi leen ba noppi ci ñoom te la sëñ bëggoon ci ñoom lépp mu di ko jànkoonteeg moom duñ xiif duñ rafle duñ buun yàpp duñ saalañ duñ tilim duñ mar te oo jamono ji naqari na lool alxames ju ne dana wutub gàtt rey ko ndax bañ ñu buun yàpp ndax mboolem ñam ko dénkoon dañu leen dana Ceerno dénk naa la gone waaye na nga fexe buñ saalañ mooy bàyyi ba ab bopp ba mu ne cuxur ba mën a ami teeñ dañ leen di wat toujours buñ saalañ buñ buun yàpp buñ wax ca kaw buñ rafle wax ca kaw day tax a ñàkk kers saale ñi da nga mel ne dof ku dul am ku dul soli yére yi mën na si loo xam ne bu dof daanaka kenn mën laa wutal galaaj moo tax bu jànkoon dañuy sol yére yu baax di lekk-lekk bu baax di wat seeni bopp te jàng seeni aliw mu leen teqantal bu baax nañu war a def moo tax ku baax ka Cheikh Mamadou Fadil nga daa dégg mu wax loolu moo ñu jàngal bañ a ar yor bañ a nërër ànd ak nag muy jànkoonte yi méttee métti ci réew mi ndax booba ku sëñ Tuubaa batale yoon wi rek sonn nga ndax xeex bi yenn ci sëriñ yi ci réew mi am na ci ñoo xam ne ñoo doon xeex sëñ ba mu dem comme ku mu bàyyee yoon wi rek ñu ngi lay xeex lenn ci doomi soxna yi lenn ci ceddo yu noonu tubaab yi noonu loolu nag bu àndee ak amoo benn information ci sëñ bi bu xam ne sëñ baa ngi ci àddina lu dul sa ngëm-ngëm ak sa bas-bas nga xam ne ni ma koy waxee am na juróomi at yoo xam ne maa yomb kenn xamul sëñ Tuubaa dara ku nekk sa pas-pas ngay wéyee waaye bañ ko gënee umpale ci la Ceerno gën a gëme sëñ bi gën ko wóolu jàppe leen rek jëmmi sëñ bi di def ci moom la di def la mu war a def ci ñoom te xam gum xam sëñ bi tax bis bu ne muy gën a wóolu sëñ bi at mu njëkk ma rek la am jafe-jafe ab dund ba am na guddi goo xam ne jàpp naa ne fii ci guy ngura ci wetu
bu ma ko doon misaal du sori fii sëñ Abdou Khadir dëkki woon ak sëñ Mourtala jàpp noonu foofu am na jafe-jafe lool ndax guddi goo xam ne amut fenn fu mu leen fanaanal njaboot gi am sàq la ab dugal leen ci lan ci mbàjj di wër sàq mi di tari alxuraan ba wët set rek waaye nag jom ji nga xam ne moom la àndaale te sëñ bi def ci moom fit ak ngor yar ko yar bu wér tax na daal di sufutiku rek ne du ma tàll sama loxo kenn nangoo bay nangoo liggéey moom la njëkk a xam ci kuy bay fukki sàqi fukk fukki sàqi fukk xam ne du tàllal kenn loxo waaye moom la ñuy tàllal loxo di ko ñaan dimbal mu sax ci loolu ba sëriñ bi ñëw kon nag mbégte mu gën a rëy kama dénkoon njaboot gi kat ñëw na ba maa ngi koy rendre compte te lim ma dénkoon dara mejju ci mbégte mi mu am dama xam ak mbégte mi sëñ bi am mu ci ëpp ndax responsabilité bi mu yoroon dafa rëy waaw dem nañ ba bis boo xam ne njaboot gi am ci ñu tawar rek dafa jaayante ne buñ naree faatu na sama njaboot faatu waaye ñi ma sëñ bi dénk moom bu ci kenn mejj bu ci dara mejj kon nag bis bi mu taseeg sëñ bi ne ko njaboot gaa ngi dara sikku ci li nga ma dénkoon yoon waa ngi delloo ko la mu ko dénkoon mbégte ma sëñ bi am ak mbégte mi Ceerno am loolu yaakaar naa diggante boobu lu fay sakku yàlla mën na la ko may boo gisee waa kër sëñ bi ni ñu ko jàppee woon ak feñ woon ba ci ñi ci mag ñëpp tudde nañ koy doom ba ci sëñ Muntaxa mi ab taaw moom lañ ko tudde loolu rek mandarga la ci yoon wi kenn ku ne xam nga fi sëñ bi teg Ceerno ak ni Ceerno jàppe woon sëriñ bi ba tax dana am foo ko teg ci sa xol foo xam ne yëg-yëg lay doon boo xam ne da nga koy séddi sa xol loo xam ne lu rëy lay doon ba tax mooy li ma la wax rek wari su ko këreel dañ ko war a généraliser ndax Ceernoom yoon wee du Ceernoom kenn bàyyi morom ma Ceernoom yoon wee ndax Ceerno moom bi sëriñ bi nekkee xanaa mu bañ a ne njëriñ waaye bu nekkee njëriñ luñ mën a wax ak lu yëf mbir yi yëngu Ceerno rek la ñuy wax dañaan ana Ceerno xanaa dafay néewut wol Ceerno wax ko bu ko waxee rek loolu moo koy toppatoo mooy lijjanti lu ñuy wax moo koy wax loolu moo ko ne yaay sama loxo ndey joor moom ci lépp la waaw lu mën a doon rek Ceerno la ci wax léeg-léeg mu jëfandikoo loo xam ne sax ba mu noppi sëñ bi dur ko yëg laa ñu ne Ceerno mën naa kay waaw sañ na ko mën na ko def nag day dellu ci li sëñ Abdou Khadre waxoon ne borom Daaru Muxti sañ na ci sëñ bi lu kenn sañut xam na ci sëñ bi lu kenn xamut mën na ci sëñ bi lu kenn mënut asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu keroog la maam Ceerno lijjanti naar ya tasaare mahna barra'anil baaqi min al amraadi wa kabba man ankara bil nga gën a sóobu nag gën a jéego gën a dox. gën a gëm bàjj na rek nag